Magie moo leen di may kooru biddéew. Ma chérie naka sa foyer. alhamdulilah fu mu nekk nii dama bég. ndax lan. ah sama goro dem na dama bég waay jow goro bu mel nii ñaanalu ma ko kenn kii dafa sikk. ay waay mais occasion la ah dafa réservation à 2 c'est anniversaire da ko rattraper. allo waa Biddew waa d'accord ok waa ok merci. waaw Mass yow bi nga ñëwee ba tey waxuloo yow sama ñëwaat ci kër gi dafa mel ne daf la neexul ñibbeetuma damay toog ba wari nga noppi booba ba tey wax man de ci yow laa gis ku bañ yaayam. yaa ngi fii sa kër la nga toog fi loolu du ma déranger. dama ñëw damay toog ba korite fii laay toog. yaay bu la neexee sax mën nga dëkk. bi waroon nga xàppi toog fii bu baax mais toog fii mel ne kuy xalaat loo xam ne li ñëwagul doy na waan. salaamaaleykum. waaleykum salaam. yaay Fall Mass. waaye yow lan moo tax waxoo ma ni que sa yaay day toog. sama yaay bi may woo dafa fekkoon ma nekk réunion loolu tax ma génn fàtte ko. Mass dama réservé woon table pour ñu génnoon dem dîner resto. ah bon may jégalu bébé. moom sax moom lan moo tax demul. xam naa ci kër gi dafay nekk à l'aise moo tax. waa baax na. waaye yéen ma laaj leen kii moom nan laay def ak moom. waa ani yaay. ñu ngi ci biir. yaay. yaay kaay reer.
bismillah yaay. merci chérie. yaay ca bon appétit. Aïcha yaay. yaay li nga def nii kontaan naa ci torop ndax nga toog fii nga wettal ñi ñu dañoo wet. waaw fi mu ne de maa ngi fi. yaa loolu moo gën la nga toog sa après bu ñu ko retee nga dem. moom waxoo nga tabaski tamxarit walla sax nga dëkk nga naan bu ñu koritee nga dem demaguma maa ngi fi. Maggi moo leen doon may kooru biddéew